bismillah ñu yeggale kon sous l'orage Seydou Badiane démb jëloon nañ page 24 tey ñu war a jël kon page 25 mi ngi doon wax ne ñoom ñaari xale yi muy Samu ak Kani biñ demee ci maaman bi muy seetkat bi mu rikaane xaqtaay yuuxu defal leen ay ruban def ci deret def ko ci ay béjjén daal leen wax ne leen seen doole ngelaw ak doole nangam mu sori leen deet nangam ba seen xel xaw a dal ñu jógee fa nag ci lay waxee nag ci page 25 yeggale loolu mu ne quand ils étaient ensemble kon dañoo war a wattandiku bu ñu nekkandoo les lieux où ils pouvaient être vus du père Benfa barab yi nga xam ne mënees nañ leen faa gis ils pouvaient être vus foofu ñoom gis nga majhul la ñuy doon ci arabe la ñuy wax voix passive ci français kon daal nan wattandiku mooy page 25 foofu la tàmbale quand ils étaient ensemble ñoom bu nekkatee ensemble bu nekkee ñoom ñaar moom Samu ak Kani les lieux ci ay barab ou barab yi nga xam ne ils pouvaient ñoom mën nañ être vus ñu gis leen fa mën nañ leen faa gis kan moo leen gis du père Benfa mu bàyyeekoo ci wala jaaree ci Baye Benfa ñu gis leen ku mel ni Baye Benfa ou deux de ses amis wala kenn ci ay xaritu Baye Benfa kon nee nañ daal nañ fexe ba wattandiku loolu ils écrivaient ñuy far bind nag ñuy bindante souvent ñuy bindante yenn saa yi ñuy bindante au lieu ñuy dem daje fu ñu leen di gisee léegi nag dañuy faral di bindante léegi quand ils ne pouvaient sortir buñ mënta génn dañuy bindante. Karamoxo di frère ci Kani Karamoxo Ñanson moom it frère Kani la ou même parfois Birima moom it frère Kani la kon ñett ñi ñëpp frère Kani lañ te ñoom jàng nañ tubaab fréquenté nañ ci école yi ñoom xam nañ li xew porté ñoom dañuy gàddu les lettres yi frère Kani yi ñooy gàddu lettres yi di ko yóbbu muy Karamoxo ak Ñanson ak Birama mu ne ñooy yóbbu lettres yi ñoo ko jox Samu léegi nag mu ne la famille Benfa était donc divisée kon njabootu Benfa léegi dañoo séddalikoo à propos de cette affaire ndax xadiya bii am daal tax na léegi séddalikoo nañ ñiy jàng école ñoom nangu nañ ne lii lu jaadu la ki jàngut école moom du nangu lii moom bu déggee lii sax dina ko wax papaam moom moo tax mu ne la famille Benfa njabootu Benfa était donc divisée kon dañoo xaajale ko à propos de cette affaire ndax mbir mi ndax xew-xew bi Birama Ñanson Karamoxo était du côté de Samu Birama ñu la tuddaloon sànq Birama ak Ñanson ak Karamoxo ñoom dañoo nekkoon ci côté Samu tandis que le père Benfa waaye Baye Benfa et Sibiri miy taaw bi Sibiri lene miy taaw bi ne pensait qu'à Famaga ñoom xalaatuñu kenn ku dul Famaga muy bëgg paa bi Sibiri miy taaw bi moom paa bi ci bëgg-bëggam la ko yaree moom jaarut école moom dafa jàpp ne kon papam li mu bëgg rek moo war a am kooku moom Famaga la xalaat en réalité kon dëgg-dëgg fil waaqia l'harmonie de la famille Benfa maanaam ak méngoo ak ànd famille yu Benfa da nga ni leen nit ñi gisee jàpp ne dañoo ànd l'harmonie mooy lu dëppoo lu ànd lu insijaam l'harmonie de la famille Benfa ànd famille Benfa n'était qu'apparente kon daa feeñ ci kaw rek nit ñi dañoo jàpp ne famille yu Benfa ñëpp benn lañ loolu la nit ñi jàpp mu ne loolu moom dafa ne ci kaw rek l'harmonie de la famille Benfa n'était qu'apparente ci kaw rek la nekk et cette affaire mbir mii nii qadiya bii mbir mii nii et cette affaire Samu permis de voir dina may ñu gis au grand jour ab bis bu mag une division ab xàjjalikoo qui avait toujours existé boo xam ne nekkoon na fi bu yàgg nee na mbirum Samu mi dina may ci benn bis bu mag ñu wane xàjjalikoo bi ba ñëpp xam ko waaw ba xàjjalikoo boobu yàggoon na fee nekk nee na bien souvent donte nag nee na à propos d'école maanaam mbiru école de vaccination ak mbirum ñàkk et d'autres choses ak yu mel noonu les jeunes gone yi n'étaient pas de l'avis des anciens ñoom dañ cee wuute ak mag ñi nee na bu ñu waxee mbirum école mbirum ñàkk ndax mag ñi ñoom dañ ñaan ay ñàkk yooyu day kilo nangam ñoom dañ ci d'accord kon gone yi mbirum école mbirum ñàkk ak mbir yu mel noonu ñoom dañ ciy wuute ak mag ñi et il ne manifestait
et ils ne manifestaient pas bruyamment te ba pare te duñu fësal s'ils ne manifestaient pas bruyamment leur désaccord waaye nag duñ fësal ba mu xumb seenu ñàkk a ànd gone yi ànduñu ci de waaye duñ ko fësal seenu ñàkk a ànd duñ ko fësal loo tax mu ne s'ils ne manifestaient pas bruyamment leur désaccord seenu ñàkk ànd nag duñ ko fësal ba mu xumb c'était par égard loolu nag dañ ko defoon par respect égard mooy respect c'était par égard ou simplement par crainte de représailles wala ñuy ragal ñu teg leen ay gàllankoor représailles mooy ay mbugal ñu teg leen ay mbugal ñu teg leen ay châtiment ay mettit ak wala ñu teg leen dara loo xam daal du leen neex moo tax mu ne il riait dañ ñaar reetaan ñoom gone yi ñoom ñi jàng école dañ ñaar reetaan entre eux seen biir ñoom buñ toogee dañuy ree mag ñi et pousser des exclamations yenn saa dañuy def sax ay exclamations ay yéemu parfois irrévérencieuse yoo xam ne du ànd ak respect yenn saa dañuy def ay xaqtaay wala ay reetaan yoo xam ne du ànd ak respect irrévérencieuse mooy irrespectueuse yoo xam ne àndut ak respect dañ ko daan def ñoom gone yi yenn saa dañuy wéet di reetaan wala ñuy xaw a kokkali tuuti di saboter boo xam ne bu irrévérencieuse moom mooy irrespectueuse waaw dañ daan def loolu daal loolu baat boobu noonu day tekki ne day genre saboter la ñuy def daal waaye loolu nag buñ koy def nag dañ koy nëbb ba mag ñi duñ leen gis ñi nga daan ko def nag lorsque le père Baye Benfa bu disait bu masaan wax ne que les tourbillons rouges que ne leen ngelaw yu xonq yi nii maanaam ngelaw kellemeer yi nii nee na charrier des graines de maladie leen daan wax naan ay kii tooke da caa nekk leen daan wax naan ay mbirum ngelaw seytaane laak wala nangam wax loo xam ne xale yi ñoom duñ mën a xam loolu yaa ngi dégg su masaan wax loolu daan ne leen gis ngeen les tourbillons rouges ngelaw yu ndaw ndawaan yi nii kellemeer yi nii charrier day gàddu des graines ay doomi des graines de maladie ay doomi feebar ou que la rareté des pluies que ñàkk bañ a taw était la réponse divine loolu ak tontu yàlla la maanaam ñàkk taw nii yàlla day wane ne am na lu mu àndut ci ni ñuy doxalee à les conduites de la jeune génération ci bu ñàkk a yaru goney tey yi loolu leen daan wax day naa leen gis ngeen kellemeer yi ngeen di gis wala ngelaw yu xonk yi yu ndaw ndawaan yi ngeen di gis day gàddu ay doomi feebar ñaareel bi gis ngeen ñàkk taw nii day wane l'inconduite ñàkk yaru génération bu bees bi jeune génération bu bees bi yéen seen ñàkk yaru gi moo tax loolu day wane tontu sunu borom ci wane ne yéen yaru woo leen yéen gone yi loolu la daan wax su ma saan wax loolu rek gone ñoom dañuy wéet di kokk di reetaan il riait dañ ñaar reetaan lorsque le père Baye Benfa faisait des offrandes su daan def ay sarax bu daan def ay sarax offrande mooy fii ay sarax pour conjurer pour dàq le mauvais sort musiba en période d'épidémie ci jamonoy balaa su jamonoy balaa masaanam Baye Benfa di jënde ay sarax naan leen joxe lii nañ leen génn lii ngir muslu ci li war a ñëw ak li nar a dal nit ñi gone yi ñoom dañ daan wéet di kokkali di reetaan di saboter noonu lañ daan def ndax ñoom gëmuñu loolu daal ñoom dañoo jàpp ne lii nii li ko waral lu ñuy mën a teg bët la wala loo xam ne microscope moo lay xamal ne lii malade ngi fi feebar a ngi fi ñoom affaire loolu la ñuy gën a nangu que nga wax leen nii rek te li nga wax yow tegoo ko fenn wala boog ñoom jàpp ñu ne mag ñooñu teg nañ ko fenn ñoom loolu lañ jàppoon donte mag ñi sax li ñu wax moom teg nañ ko fenn mais ñoom comme xamuñu fu ko mag ñi tegoon wax dañ ko daan weddi loolu tax ndax école biñ dem moo ko waraloon foofu mooy page 25 après li ci des dina gën a leeraat ci page 26 yàlla barkeel sunu xam-xam.